ziar bu baax a baax Mbaye moo réew Kumba ñu ngi lay ziar bu baax a baax tey la bisu Korité ñu ngi lay baalu àq di ñaan yàlla yàlla nga gudd fan te wér di ñaan yàlla nga am téeméeri at sagal nga képp kuy taalibe Seydil Hadji Malick Sy sagal nga képp kuy taalibe Sëñ Babacar Sy ñaari baat àddina yëpp yow la ñuy déglu lan nga ñuy wax ci bisu Korité gi tey. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi ziar mbokki jullit yëpp. di jiital ci ziara beeg nuyoo bi xalifa bi. sëñ Babacar Sy Mansour ak mboolem njaboot Seydi Hadji Malick. di la ziar. bu baax jërëjëf Mbaye. waa mbokki téléspectateur Mame Ndokh TV yëpp. li wax ñëpp baal leen ñu àq baal nañ leen. yal nañu yàlla boole baal. amiin yàlla. di ñaan yàlla liñ ci jaamu yàlla na ko yàlla nangu. yàlla gën ñoo def dëgg-dëgg jullit. yaakaar naa message bi sëñ Cheikh lancé. waaw message boobu rek doy na. muy ñëpp bokk nday bokk bàyyi. te mu wax ko ci ndigalu xalifa bi. te imma axun laka fi diin. aw nazirun laka fi xalq. dañu ni soit ngeen bokk ci jullit wala ngeen nekk doomu aadama yéen ñëpp. te bu ngeen budul jullit nit la comme yow. te loolu nag dafa war a ne rek ni ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu war a bëgg. di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi. amiin yàlla. ñëpp am jàmm. amiin yàlla l'islam jàmm rek. wallaay ndeysaan. la firi moom la woote. te radical bi salaam la. te tur yàlla yi mooy jàmm. ndeysaan. te ëllëg it jàmm rek la ñuy ñaan. tabaarakallaahu ndax luqmanul hakim. dafa wax ni mus naa yi weex yëpp. waaye bi ci gën a weex mooy am soxla ci ku soxor. ci ku soxor. waaw am soxla ci ku soxor. allahu akbar. mu ne mus naa yi diis yëpp waaye boro ci gën a diis. bor. waaw boo ko ameel bu ngeen dajee fekk yeewu la doo dem. fekk yeewu la doo dem. waaw laa ilaha. mu ne mus naa yi neex yëpp waaye jàmm ci dàq. mus naa yi neex yëpp waaye jàmm ci dàq. laa ilaha illallah. moo tax ëllëg jàmm rek. da'waahum fiihaa subhaanaka allaahumma wa tahiyyatuhum fiihaa salaam wa aaxiru da'waahum alhamdulillahi rabbil aalamiin. jullit yi fii asalaamaaleykum la ñuy ñaanalante. jàmm ëllëg yawmal qiyaama aljanna yàlla ne julliti la ñu nuyoonte. mooy salaam jàmm. kon yàlla na ko yàlla defal. amiin yaa rabbal aalamiin. da ngaa taxaw ci rawdu Serigne Babacar Sy te ku ne xam na diggante Alxaaji Mbay Donde ak Serigne Babacar Sy. mu mës a waxtaan ak yow benn bis nga ni ma mës ngaa tëdd ba guddi dégg sëñ Babacar Sy mu ni la xus bi yat yi mu bëggoon nga firil nu loolu lan la. Alaaji yow yaa bari affaire waaw xam nga booba maa ngi lycée Seydi Hadji Malick Thiès di. boobu yaa ngi jàng. waaw maa ngi def première partie baccalauréat. ma di ko def. ñëw nag fii nag. ci waawoon vacances. moo gént nag di ziar sëñ Babacar ci rawdu bi. bi ma ñëwee. ba ziar noonu. bay jóg di dem ci gént bi. ma gént baatam mu ni ma dégg baatam mu ni ma xus bi yet yi jàppal ci xus bi yet yi la mu wax ma daal di xëy nag yow ma xëy ma ni sama papa ma nettali ko. nga nettali ko sa papa. waaw mu ni ma kon da ngay dem ca rawdu ba ma ni ko waaw man kay falaa jëm nii. ma boo demee nga ziar waaye li mu la wax mooy jàppal ci sama loxo. kon nga jàpp ci moom rek. allahu akbar. moo tax ñuy sant yàlla rek ci jàpp gi moom ma ni nag ñun ñu jàpp ko li muy wóor moom mooy mu jàpp ñu moo gën a wóor. wallaahi laalim. xam nga bëgg yàlla bëgg la moo ko. moo gën wallaahi ndeysaan. bëgg yàlla li nga koy bëgg. yàlla bëggal la boppam moo gën. dëgg la. sëñ Babacar Sy téye la. moo gën nga téye ko ndax sa téye wóoru. wallaahi la téye doo rëcc. wallaahi doo rëcc yàlla xam na. ñun ñëpp mu téye ñun ñëpp. wallaahi yàlla xam na mais Doudou dama la laaj ba ki dem ni la est-ce que amoo sa ay promotionnaire yoo xam buñ la gisee nga nekk fu mel ni Malikia wala TFM yore micro di waaraate ba waxuma la way sax mais di waxtaan di way est-ce que ñoom du ñu yéemu parce que déggoon naa ci sa cursus bi ngay nekk élève moment boobu yow journalisme nga doon def concentré wu ci bu baax a baax. yow daal tey daal da nga maa bëgg waaw ndeysaan sama promo yu bëri nag ñoom Cheikh Omar Anne ay Cheikh Thierno Alassane Sall. Thierno Alassane Sall men. waaw ñoom ñëpp samay promo lañu. ay Safiatou Thiam. ancien ministre de la santé ñoom ñëpp. Amadou Lo Ndiégène bi ne woon RTS. on était dans la même place sëñ Babacar Diop. conseil régional.
lycée daal bari naa fa ñoo xam ni voilà defee sama lu bari. parce que j'ai fait 11 ans à Thiès. bu ma dajeeg ñoom nag ndeysaan dañ naa maa ngi ci fàttaliku day Clotilde Fall. bu Bamba docteur Bamba Diop bi gaañu. dafa ma daan toj naa ma yow boy c'était des talents cachés. ñu daan nëbbatu ay talents cachés nga yore woon di ñu nax boo ñëwee di grévé ka théâtre ak ñun. ndeke booba yow. am na looy nëbbu ci lii mu ne ko non dama jiitu woon ci daara ji rek. ndeysaan loolu la rek. ak barke mag ñi la. wallaay ndeysaan wallaay tabarakallahu du suñu njàmbaar. wallaay mag ñi ñoom buñ la jàppee te it wax dëgg yàlla koo xam ne Alaaji Mbay Dondo mooy sa waajur yar la. da nga for ci moom dara. sëñ Mansour borom daara ji. ngay toog ci jataayam. mu naan la loo teg di wax ngay dégg. waaw sëñ Abdoul Aziz kazalika ngay fréquenté jataay yi Serigne Cheikh Kër Jëm. waaw wax dëgg yàlla ak kilifa diine yi. war nga mën a for loo xamante ni buñ la laajee nga tontu ci rek. dëgg la waaye mais soo bëgg ñu tëjee ko mooy kañ la nga dem ba mu wóoral yàlla ni nag moom mission bi ci sa loxo lay tegu moment boobu maanaam kañ nga xam parce que aussi am na benn jour ñu waxtaan nga ni ma sa papa mos nga koo romb mun la yaa ngi noonu di sonn ci kay yi de waaye ci lii ma def ngay mujj. boobu maa ngi def boobu baccalauréat deux parties. bi may def terminal la. dama amul benn dama daan jàngi lycée. di war sama vélo. Kër Maam El Hadj. di dawal sa vélo. waaw parce que lycée Kër Maam El Hadj xam nga dafa sori. waaw papa utaloon ma vélo. mais dañ daan def nag guddi àjjuma. tey siir. dama rakkalaaw ci daayira beeg yëpp. ma di ko def maam yaa Mbay Diop. yaay Ousmane Seck. ak Omar Seck bi journaliste. jëndal ma xilaas saam. ne ma dégg ci way ndax dama bëgg way wi. bu ngeen tay siiratee rek wayal tuuti xilaas saam. may denc xilaas bi nag sama papa seen ko ni ma yow dafa mel ni yow loolu du xilaas ma ni ko kañ mu ne ma foo jëlee loolu ma ni ko sama maam moo ni naa ko jënd moo ñu ko jëndal may mu ñu ciy way léeg-léeg fii mu ni ma téere boobu de bay ba nga fonk moom sama papa ni ma téere boobu de bay ba nga fonk ndax ci bay ba nga fonk ko ndax ci ngay mujj allahu akbar est-ce que mais boobu j'avais la tête ailleurs boobu yaa ngi xalaat leneen. maa ngi ci leneen booba xam nga rek booba ñu ngi ci école. waaw ndeysaan. waaye bi ma voyagé ba ñibbisi nag. sëñ Abdou Aziz Al Amin moo ma tey dama ba nga toog nga jàppale sa pare. looloo tax rek ñu nekk ci. yàlla nga am téeméer ci barke bëgg nañ lool warke alxuraanul karim waaw sa rakka ngi noonu ci sa ginnaaw caat. waaw tabarkalla prince noonu lañ ko defee woon daaw bi ngay jeexal lay yegg si. ren it bi ngay jeexal lay yegg si lan ngay wax ci alxaj Jula. waaw déedéet est-ce que tardé wul. ñaanal ko ci barke xilaas bi mu doon waxtaan. ndax wax dëgg yàlla xilaas bi bu ko bàyyi may defee benn. moom yóbbu na ko ci fukk. yóbbu na ko sax ci junni laay wax. ndeysaan. ndax moom waxuma sax waaye présence am ci ñun rek gàllaaj. ndeysaan. kon yàlla na ko yàlla may ñetti téeméeri at yu ànd ak wér si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nit dina nekk ci mbir te du ci am ndigal. waaye moom li mu nekk du ci am ndigal lu wér a wér a wér moo tax dañuy sàkku ci moom barke. comme ni ñu koy sàkku ci suñu wéy ndax wax dëgg yàlla lu way jur wi doon def rek defar na ko ba mu gën a baax ba nu xemmeem yëf yi nee naa ko yëf yi boo ko yàqoon duñ ko xemmeem. dëgg la kon ameel nañ ko àllarba ameel nañ ko ñaan gi nag dama ko jox sama góor gi di sëñ Babacar. radiyallahu taala dama gis keroog TFM xaw ma Malikia ñu jox la kaddu nga ne dama bëgg balaa maa wax man ak Cheikh Tidiane ñu jug. waaw Malikia la sargal alxaaji Dut Kenn Mbay ndax lii nu nekk ginnaaw yàlla joolante moom la lan moo waral acte boobu. waaw xam nga sargal boobu sargalu mbokk la waaye sargalu service la ndax it moom mooy suñu bàyyi ci lépp moog alxaaji Xalifa Mbay waaye nag mooy suñu kilifa ci service bi mooy loxo boobu ñu ko jox loxo mbokk la waaye loxo jaayante la ci service yu sëñ Babacar Si radiyallaahu taala ndax buñ jaayante moom li ñu bëgg a am danañ ko am ci bay yàlla guddal seen bant may leen jërë ngeen amin Doudou amin prince ñu doon wallaay bég nañ lool amin yàlla amin bég nañ lool jërëjëf xalifa ak famille bi yëpp jërëjëf ndax benn loxo du tàcc wallaay ndeysaan service bi bu yaatoo ba yaatu ñoom ñoo ci nekk di ci jàpp bu baax a baax ndeysaan jërëjëf waaw bu jotee loolu yëpp barke Baye Mbay doon ak ñaan bi ko sëñ Babacar Si ñaanal
bu programme yi dajee. fu nekk njabootam a fay dem. wallaay ndeysaan. nga xam ni Baye Mbaye mooy gàmm. wallaahi mooy gàmm yàlla xam na ko yàlla gën a téeméer ci barke yonent bi alxaaj Mbégi Jóob ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf. jëy Saalum sama xarit bi. aw góore waay jërë ngeen jëf.